te golo yi mu leen toppee ni seen image yàqoo noonu la ñuy yàqee sama bopp. léegi Abdou du ma ko nangu. seen leader bàyyi leen ak seen mu sell mi bu ko defee au moins peut-être agression gi nu mel doo ci. mais ku la xas nga fayu. gars yi jaar naa leen bu baax a baax Abdou Nguer la ñuy dem déglu ji borom image bu rafet bi mais sama gars yi ngir yàlla wax leen ma fan la Abdou Nguer toj quoi booy wax lii Abdou Nguer fan la toj. nee na ñu envoyé ko responsable yi nga xam ne ñoo nekk biir Pastef pour ñu débat quoi. non golo yi maa ngi moom nañ ko régler ci mbedd bi. golo gan. parce que foofu mooy seen place. mais les responsables de Pastef bu fekkee am nañ lu ñu défendre ci seen programme bi nañu ñëw ñu défendre ko sama kanam mais kenn dootuma envoyé ay golo mbaam àll yu tekkiwul dara may jàkkaarloog ñoom du ma ko def na leer. patron de presse bu ci invité ti nit 24 heures avant di nga ne ma diw laay invité. kon yow bañ bu ma ko accepté wul du ma ñëw. waaw mais xaar Abdou kon da nga bëgg a wax ni. mesures yooyu jël naa ko. kii yàgg nañ ma ko wax man la bu mu ñëw kii du débat. d'accord c'est-à-dire que quelqu'un la boo xam ne buy ñëw maanaam xaste moo koy indi ak a dàgg santeeg wax ju bon te certes wax ju bon mën naa ko mais am na ñoo xam ne bugguñu nga ba koy wax. d'accord c'est-à-dire que man yii ñuy def dama leen koo dàq fukki junni yoon. mais am na ñoo xam ne bëgguñu loolu am na kilifa yoo xam ne dañ may seetaan man te golo yi mu leen toppee ni seen image yàqoo noonu la ñuy yàqee sama bopp. bàyyi leen ak seen mu sell mi bu ko defee au moins peut-être agression gi nu mel doo ci. mais ku la xas nga fayu. loolu la wax dégg ma ne ko Amadou Ba du sama leader. mais kilifa la bu liggéey ci réew mi. d'accord li mu liggéey ci réew mi man ak yow ak maa ngi moom yépp ci bokk. économie réew mi fi ko Amadou Ba yóbbu bi mu fay nekk ñoom ñii moom ba ñu ñëwee dañ koo wàcce kooku nag dafa mériter respect. d'accord waaye du sa leader loolu du ay wax de liberté bi mu am ba mën a wax ci Amadou Ba liberté boobu laa am bana wax ci Sonko mii Sonko il a des avocats am déet. Sonko premier ministre la. su woowoon su ma defee infraction ci moom bu woowee procureur léegi mu réglé ko léegi moom Diop moo koy réglé ta nee na woon nag fu ma seen may def direct dina ñëw xëy na mu ngi gis direct bi na ñëw ci buntu bi mu wax taxaw. non fii moom boo ko def man moom sama problème sama cas mën naa koo réglé moom moo diggee woon nag moo taxaw ne fu may defee direct dina ñëw bu ko neexee fu mu gisee direct rek na ñëw ñu mayee ko ci mbedd man mbedd bi aw ma ci problème waaye man ci boppam maa du toog ak teeg benn baabun ci télé du ma ko nangooti. waaw loolu baabun yi moom nañ dem ca àll ba. comme ni fi mbaam àll lañ bëgg a def nañ def ji ko ca àll ba. après qu'est-ce qui s'est passé dafa yor ngàndaay wala da ngeen jàppante noo def ba mu jam la. man biñ ma àttee ba ma génn laa sentir ne jam na ma parce que boobu biñ xamoo lim la jam lan la xaw ma lu ma jam. jot ngeen laalonte. waaw. roofo. da ngeen bëre. après techniciens yi ñoo ñëw. d'accord séparé ñu. man nag bi ñu séparé ma génn laa xool sama loxo bi di naaj. ndeysaan. xam ne jam na ma. sama gars yi jaaraat naa leen bu baax a baax yéen a ngi am jaam mais sama gars yi ngir yàlla dama leen di laaj quoi Abdou Nguer mooy kan Abdou Nguer mooy kan quoi ak fan la toj Abdou Nguer nee na nañ ko envoyé ay ñoom Ngagne Demba Touré ay ñoom gars yi daal pongal yi nga xam ne ñoo ngi biir Pastef pour ñu toog débat quoi nee na dootul débat ak ñii non Abdou Nguer réew na barki alxuraan kii réew na waaw du Abdou Nguer moo fi doon wax ne waa Pastef yëpp danaa leen jëlee ci plateau yi nee na xaaj bi yëpp dàq na leen ci plateau yi même Diop Taïf meen ñëw bugg ko yaaxal liggéeyam bi mu liggéeyoon yëpp bugg ko yaaxal Abdou Nguer day sóob rek barki alxuraan Abdou Nguer day sóob Abdou Nguer nee na nañ ko jox responsable yi nga xam ne ñoo ngi biir Pastef quoi pour ñu ñëw ñu débat ak ñoom quoi ay ñoom Dame Mbodj ay ñoom Ngagne Demba Touré no Abdou Nguer dafa dof kii nag mooy réew kii barki yàlla dafa réew quoi Diop Taïf rek moo baax ci moom gisagoo dara comme que barki yàlla Diop Taïf dalaa mooy carrément man su ma nekkoon Diop Taïf nii hôpital la lay fekku quoi nii waroo woon sax am temps ñëw fii naan da ngay def émission di expliquer xeex bi nu mu demee Diop Taïf dalaa mooy billaay wala Abdou Nguer réew na dëgg ngay def ci plateau yi bàyyi la noonu rek ngay am loo expliqué instant bii nii nag génn nga ci booy Pastef bi responsable yi ñoo la des Abdou Nguer daf may rey quoi bilaa Abdou Nguer dafa réew kii nañ dem rek Abdou Nguer gars yàgg nañ laa artu nee nga wax bu ñaaw mën nga ko comme waa Pastef bi niñ ko mënee ay Abdou Nguer waxal Sonko lu la neex loo ci góobee nag na nga ko gar dégg nga waxal Ousmane Sonko lu la neex loo ci góobee na nga ko gar waaw comme que justice moo ngi lay seetaan gars yi ñoo ngi lay seetaan ngay saaga Sonko di wax lu la neex kenn woowu la léegi gars yi dañ koy fajal seen bopp rek après mu jeex quoi après mu jeex
nee nga yow soxlaatoo leen ci plateau yi nee nga ku ñu war a invité après nañ la ko yëgal nga xam kan la fekkee da ngay ñëw nga ñëw fekkee yaa ngi daw deuxième bul daw nee nga kay yàgg waa Pastef boo géej ji fer ay wa na ko dar rek amul dellu ginnaaw amul daw waaw na ko dar rek Abdou Nguer comme bul teggi tànk gars yi bëggee naa leen bu baax a baax xamal ne leen di like vidéo bi di partager jaajëf sama gars yi